salaam sama gars yi patriote yi seen mbokk seen xarit Fallou la gis ngeen lii ne ay carte d'identité sama carte d'identité waa kër laa récupéré nii téye ko denc ko comme dañuy wax nañ xaar nañ récupéré seen d'identité waa kër yëpp téye ko képp kuy responsable sa kër war ngaa mën a def lii nii képp kuy responsable sa kër war ngaa mën a def lii dama leen lii soo gisee ma def ko lancer message la pour ñëpp def ko moo tax ma wax leen ko ma leen koy wax nii def leen ko te du ma xem ci d'identité sama kër dong damay dugg ci dëkk bi yëpp yàlla dimbal na ma damay waxtaan ak ñoom ñiy waxtaan ak ñoom ci lépp di leen xamal lu xew ku daje ak man mu expliquer la lu xew ci dëkk bi da nga may gëm parce que da nga naan kii du ma nax maamu ñëw bokk dëkk du ma xamale ki nga xamante dafa bay koo fee ñëw yor campagne am di campagne danaan kii nii dafa may nax dem su demee dootuma gisati mais kii ma dëkk na du ma nax nit nag da ngay wàcc terrain di wax ak moom loolu koy xamal da ngay xool li xaw si diggante Ousmane Sonko Macky Sall wala Ousmane Sonko waa APR Ousmane Sonko lépp lu muy def daf koy def si gratuite te ñoom lépp lu ñuy def bu si xaalis bokk du sotti kon loolu moo lay xamal ne jege askan xam na solo da leen jege askan di wax ak ñoom di mën a récupérer seen d'identité expliquer leen lu xew récupérer seen d'identité jigéen nag boo nekkee moom nga nekk responsable dem da ko jëndal saako ceeb da ko jëndal bidon diw lépp da koo defal soo ko laaj d'identité war na la ko mën a jox yaa ngi dégg c'est normalement beneen bi ci des mooy képp ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko moom moo fi nekk di campagne bañ dab ko jox ko saako soble lu ko may jege askan bi Ousmane Sonko mooy campagne ba ay nit dab ko di ko battre xaalis lu ko may jege askan bi Ousmane Sonko mooy campagne ba nit dab ko di ko jox añ euro añ nda ko jëpp naan ko boole mala yàkkal añ bi lu ko may jege askan bi kon jege leen askan bi waxtaan seen waa dëkk ngeen mën récupérer seen d'identité jël ko téye ko comme waa parti bi nee dañuy xaar nañ téye d'identité yi xaar lii nag sama waa kër dong la mais dama war dëkk bi yëpp nii laa ko defoon si législatif yi récupérer d'identité yi war a récupérer yëpp te de 50 nangam d'identité xaw ma 40 nangam d'identité waa ji ñëw toog ma toog mu récupérer parrain yëpp jox ma ko ma daal di ko yóbbu dafay noppal kii parrain doo ci jël ay wéro wala nga dugg ci oto di fërri di lakk essence di coona lii soo ko defee keneen def ko dëkk bi nga def ko war wallaahi lan asim balaa ñu wax 15 jours ñin ñi pare na lépp mais suñu nekkee fii di yaacaaral Macky Sall danaa ping pong dañuy ping pong ba élection yi des tuuti mu doog ñu autorisé na dem na ngeen parrainé suñu parrainé ñaari fan ñett élection yi jaax parrainage yi jaax ñu ne ñun lañu am si parrainage bëriwut ñoom léegi ñu indi parrainage yu bari su boobaa bu ñu sàcc élection yi da ngay dégg ñu ne ñun amoon nañ parrainage bu toll nii war nañu mën a am lii nii waaw boo beneen bi nga dégg ñaan lañ seen booy yëpp dem nañ ci gaal yi senis yi dem nañ ci gaal yi amatu leen électorat bu doy lépp pour nax ñi la waaye na ngeen vigilant comprendre lu xew wallahi lan asim patriote yëpp def leen lii nii te soo gisee may def lii nag sama récupérer sama d'identité waa kër gii nii man damay xëy liggéey keneen ak kenn day xëy liggéey ñun góor ñi dañuy xëy liggéey jigéen ñi la ñuy bàyyi si kër gi nit mën naa béy ko fee ñëw wër la ndomb ñëw na leen nanga ma yónni jox leen seen d'identité nga jox ko d'identité ñu pare ne ko parce que jigéen yaay jàkkaarloo maa ngi jégal si kàddu yi nag jigéen yaay jàkkaarloo moom nii nga di ko nax moom mu xam ne da nga koy nax mais du mën a mucc si nax yi kon loolu dara warul ko loolu yàlla moo leen bindee loolu jigéen day judd baayam yor ko dem ba màgg mu jox ko beneen góor mu téye ko muy borom kër dem ba màgg keneen yoral ko muy doomam bu góor kon loo xam ne jigéen yàlla moo ko bindee noonu ku am ku yor loolu nag xam loolu ci moom da nga koy jàppale gunge ko bu leen nangu nit ñi di ñëw seen ginnaaw la récupérer seen d'identité jabar wala seen d'identité rakk wala seen d'identité dëkkandoo yi di ko jël dem ne yéen ñëpp ngeen wis la wax seen waa dëkk li ma leen wax sànq Ousmane Sonko su ma nee am li si askan wi wàcc askan wi wax ak ñoom tey la bakkanam askan wi moo tax ñu créé ko mouvement doomu daara mouvement moo ko Pastef lu nekk nga créé ko si Ousmane Sonko te indiwut joxu kenn benn dërëm te lu ñu xamoon di mën a colonialiser ba léegi lépp lu gars yi bëgg xaal la ñuy naxe Ousmane Sonko lépp lu mu bëgg gratuit la koy xam kon nag yéen ñuy wax naan sénégalais bëgguñ lu baax na ngeen tegee foofu côté sénégalais bëgg lañ lu baax dañoo yeewutoon dong jigéen ñi fi nekk ñu li ci ëpp théâtre lañu seetaan te théâtre yi dañuy nax dong tas sëy lañ fa nekk amul ñu benn njëriñ sooy xool seeni théâtre yi ay Moro TV boo demee ay 4 millions d'abonnés yeneen teen yi nga xam ne ñuy wax nit ñi dëgg ay 1 million yooyu noonu c'est-à-dire que moo lay xamal ne sénégalais dañoo yeewut suñu yeewutoon duñ ëpp la mu super sénégalais duñ dem di abonné ci télé yoo xam ne dañuy tardeel loolu yëpp ñàkk a yeewu la kon maa ngi leen di ñaan ngeen partage message bi fépp seen bokk seen xarit Fallou bu Sonko la maa ngi jégalu ci kàddu yi